bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi noo ngi dellusiwaat di ànd ak yéen ci hadisu Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di indi hadisu tay bi nag li mu dëppoo juma ak àjjuma moo tax ñu defee ko fii tey ci biir juma jii di juma Cheikh Al Hadj Ibrahima Niass fii ci Medina Baye. Hadis bi dafa am jataay bu muy tere bu imam di xutba du nu la neex toogee te dañoo seetlu ne boo demee ci jumaa yi bu àjjuma jotee ñu baree bari da ngay gis ñuy toog toogin woowu ñu koy tuddee alxabwa. ñu jàng yàqu hadis bi soog di ñëw ci piri mi ak wan leen jataay bi nan la. boo demee ci sunan bu abi daawud hadis 1110 mi ngi nettali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joo xam ne Muaz ibnu Anas moo ko jëlee ci baayam ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama naha an ilhabwati yowma aljumaati wal imaamu yaxtubu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere toogaayu xabwa bisu àjjuma bu imaam bi tàmbalee xutba maanaam àjjuma mën nga toog toogin woowu fekk imaam xutbawul donte am na ñu ne tere gi dañ koo joyal. boo demee ci ki nga xam ne moo sarxa hadis bi di borom awnul maabud mi ngi wax ni am na ñu ne dañoo tere jataay boobu ak foo manti nekk waaye li gën a wér gën a lëng mooy jamono yi imaam di xutba ci biir àjjuma lañ ko tere. jataay bi mooy nan mooy nii ñu bari bu imaam dee xutba da ngay gis nii la ñu toogee wala ñu def nii. jataay bi jamono yi imaam dee xutba dañ ko tere. boo toogee nii ba imaam ñëw xutba bi tàmbali ferankulaayu wala nga sukk déglu xutba bi waaye dañuy tere imaam di xutba nga toogee nii. loolu la xadis bi di tere. moo tax mu ne naha rasulullahi wala naha anil xabwati jataay bi xabwa lañ ko tuddee yowmal jumaati wal imaamu yaxtu. ni mu rotee ci sunan bu abi daawud noonu la rotee ci sunan bu tirmisi nga xam ne Sahl ibn Muaz ba tey moo ko nettali jëlee ko ci baayam. waaye boo demee ci sunan bu tirmidi moom mi ngi wax ni waqad kariha qawmun min ahli al-ilmi alxabwatu yowma aljumaati wala alxabwata yowma aljumaa alxibwata yowma aljumaa xibwa la wal imaamu yaxtu. yenn borom yi xam-xam dañoo sib jataayu xibwa fekk imaam di xutba waaye wa raxasa dalika baaduhum ñenn ñi indi nañ ci ak yolomal. bokk na ci ñi ko woyofal indi ci yolomal mooy Abdullah ibnu Umar ak mu kudul moom. loolu la Ahmad ak Ishaq wax ñoom dañuy wax ne bu imaam dee xutba aayul jataay bu mel noonu nit ki di ko toogee. waaye ni ñuy déggee aayul gi mooy ku am ngànt waaye ku amul ngànt dafay aay ndax yenent bi texte bi li leer mooy tereem la moom moo ko tere. am na koo xam ne nag xëy na jataay ba yàgg ca moom na mu toogee bu yàggee mënu la feranku laay wala mu sukk foofu la ñuy ubbil kooku bunt boobu. waaye ñu bari tàmmeel lay doon wala ñàkk xam lay doon bu imaam dee xutba ñu toog toogin woowu di alxibwa yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko tere. noonu la rotaatee ci beneen xadis boo xam ne imam Ahmad moo ko nettali ba tey ci Sahl ibn Muaz la bàyyeekoo mu jëlee ko ci baayam. riwaay yi ci rod yëpp ci Sahl ibn Muaz la bàyyeekoo ba tey même texte xadis bi moom moo rot xadis 15630. kon loolu moo doon fàttali gi tey dañu ñëw fii ci Kaolack ñëw ci Medina Baye julli si jumaa ñu gis ne ñu bari ci jumaa ji gis nañ noonu lañu toogee te boo nekkee fu dul fii Ndakaaru dama koy gis lu bari ne ñu bari bu imaam dee xutba dañuy toog toogin woowu di alxibwa te yonent bi daf ko tere sallallahu alayhi wa sallam. ku jot ci vidéo bi boo ko mënee jottali sa morom muy julli ji àjjuma
ngir mu man ko bàyyi xel bu fekkee doon na ko def mu bàyyi ko bu ko daawul defit mu bañ koo defati loolu moo doon solos xadis bi ñu def ko di ñaan sunu borom mu defal nu dégg topp defal leen ko ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadis insha allahu taala wa salaam